bi soye ba ñu war a yóotu néeg yi tëdd am na malaaka mu yor toroxte gor bu ñu xamalul dara rek lay rëbb waxu ci ñi ca kaso ba dara am na malaaka mu yor jàngoro waxu ci waa hôpital dara ki xëy liggéey yi ak ci gont lay seet malaakal moo te ngi yor fett gu rëy waxu ci armeel ya dara ñoo ñëpp ci ñun li ñuy wut yàlla nag mooy défendre boo nee ŋaas gàcce mu ne déedéet kooku bu laal kooku boo nee ŋaas jàngoro mu ne déedéet bul laal kooku boo nee ŋaas njàqare mu ne bul laal kooku ka mu la laayoo ak ka mu la teree yem ci moom am na droit ci kii ni mu amee droit ci kële te lu ko kële def kii def na ko ci coobareem rek la defal noonu. moo tax boo tëddee ba fajar day wax ak yow ne la ah ponkal mi am na ñett yoo xam ne de bu ma ko defandul woon doo nelaw maa ngeeg mitit yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw doo maa ngeeg njàqare yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw maa ngeeg naqar woo xam ne bu ma la ko tegoon nga nelaw te nag amul ci dara lu fand lu nekk ngi dal ci sa nawle boo gënul kon nag man mi la teewul loolu guddi gi fukki waxtu la ak ñaar soo nelawee fukki yeeg benn jugal sant ma ci benn bi yomb na waay guddi 12 heures de temps yàlla ne maa ngeeg njàqare yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw maa ngeeg mitit yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw maa ngeeg naqar yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw te ñi ma ko teg gënu la leen kon yow mi ma may yooyu waay bu fajaree goreel waay boo nelawee aussi jógal ci benn bi sant ma loolu nga lànk ne foog nga nelaw tare si ba mu jeex tàkk gore woo amul a xel dafa nga ne boo reeroon bay tëdd sa loxo bii nii bi nga foog ne dafa ñor nga jam ko paaka tàkkusaan mu génne deret di nga nelaw boobu mitit kenn du ko nelawaale soo demoon bay bëgg a tëddit xale na deret war welo na la nijaay mbaa papa oto bi fi déparé woon te sama ñoom yaay ne ci naa di taali këpp na ñëpp dee na woowu tiit kenn dina ko nelawaale ak naqar waa kay nga dem ba reer bay bëgg a tëdd nag gendarme jox la convocation ne la suba tribunal di nga nelaw jooju njàqare kenn du ko nelawaale bii mittal kenn du ko nelawaale bii naqar kenn du ko nelawaale yàlla dàqale loolu nga nelaw guddi gi fukki heure ak benn mën a jógal sant ma nga lànk ba seet nga fuddu dara méttiwul te bu sa xel demee bureau ba mbaa tool ya mooy da nga yeewu rek dara méttiwul waaye bu dara méttee nga dellu ci lal nga yeewu fuddu yépp baax mu ne la jukki ma door a dem ñaari rakk laa soxla matul 10 minutes soxna si taxaw yor la kat man marché laa bëgg a dem gos ne mburu pour jàpp gi yàlla ne la maa maye woon jàmm tax a nelaw maa daa xoon njàqare jukki ma 2 minutes rekk la ñaari rakk nga xool sa monteur ne damay tardé dem patron toog loolu 8 heures ba midi nga d'accord du xel mu rafet du ngor xam nga lu tax nga nangu loolu patron lim bu mu la dig ne bu weer dee mu jox la ko mën naa balaa weer dee nga dee baa nga jot ci doo ko jëriñoo góor gu baax gi fegaloon la yii mu la fegul jox la yii mu la jox nga gàntal ko lu tuuti loolu sam xel rafetul te doo gor nañ dellu suñu bopp ci suñu borom nañ dellu suñu bopp seen nijaay ci suñu borom na ku ne jàng fatiha ñu delloo yàlla nguuram gi nangu suñu njaam teg ci benn salaatu ala nabi defal ko rasulullah hadiya li gën bindeef yépp diigal ci suñuy soxla tey ak ëllëg ak soxla jullit yi ñi teew ak ñi ñëwul ñaar